ëpp na 1 million war na mat 1,80 million francs loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey ji dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaar nañ ko ay circuit extra budgétaire waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi parce que bëgg a lëndëmal askan wi chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul